sëriñ bi bégal sab xol sedd nga sant yow ku yàlla bégal day bég te yàlla bégal na la bégal nga sëriñ sépp ak murid yi ba ñépp bég nga may leen ni ndam seytaane bañ na la foñ na la bégal nga saabay Mustafa teg ca Mustafa te jël nga namal mbooloo mi bari yépp naw na la bégal nga malaake yàlla ak yonenam ba nag kuré nga fa péeyub yàlla xej ya xam na la bégal nga jullit tey bépp yéefar mu way nga way te laf manu laa yàqal kañul ñépp kañ na la jullit ñi le ak yéefar yi ñoo bokku yam ci yow amul ku ci xam sa laf ci yow mi la bir na la ku na bu ku feeñas lef nga mboolem lu dee fi naw ci yow asakay sang baaxa sab sabe may na la dangay saku teg téeméeri junni fi as mbarat te feeñal ca benn junni ñi fas ne benn la dogon kon nga mee nag càgga nag ne la wax xaran sëriñ sepp booloo ñëw nde mbir yaa ngi lew na la ku not gaynde not seggang ba far daq ñey mu daw doo sowoo ki bay noppil te way yàlla gis na la ku lay def moroom it xam ne na xel ne yaa ko man lewet gee waral nuy den dondoo waaye noonu la ku lay def moroom it Mam Bamba xam ne na xel yaa ko man lewet gee waral nuy den dondoo